بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di dellu si di sant borom bi subhanahu wa taala, di sàkku si moom ndimbal, di sàkku si moom ak njëggal, di ko ñaan mu musal ñu sunuy ñaawtee fi jëf ak sunuy ayu bakkan, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yal na jàmm yàlla ak i xéewalam ak muccam yàgga wàcc ci kawam. di dellu si darsi bi di ta'siis al ahkaam lil allaamati Ahmad ibn Yahya an-Najmi rahimahullahu ta'ala في شرح عمدة الأحكام. ñu taxawoon ci xadiisu téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-benn di xadiis numéro 186 ci al-Umda, ni ko al-Xaafid al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala indee ba mu waxee an Abdullah ibn Amr ibn al-Aas radiyallahu anhuma annahu qaala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن أحب الصيام إلى الله صيام داود، وأحب الصلاة إلى الله صلاة داود، كان ينام نصف الليل ويقوم ثلثه وينام سدسه، وكان يصوم يوما ويفطر يوما. loolee mooy yaxu xadiis bi ni ko al imaam al Buxaari ak al imaam Muslim rahimahumallah indee ci seeni téere mu xadis bu wér ci li nga xam ne ni ci lay wax di mawduu al xadis, ni ko al allaamatu an-Najmi rahimahullahu taala waxee afdalu siyaam, di jokk ba léegi ci xadis bi weesu ci ana jan koor mu gën ci kooru naafila. boroom téere bi di ci leeral gannaaw kooru farata gi weesu mu weeru koor, ci kooru naafila yi ana yan koor ñoo ci gën. xadiis bi ñëw ci bunt boobee al-mufradaat, baat yi ñëw ci biir xadiis bi wax jam wax ne inna ahabba as-siyaami ila allah siyaamu daawud, mu ne jumlatu inna ahabba as-siyaami ila allah jumlatun xabariyya mu'akkadatun bi inna wa xabaruha siyaamu daawud wa huwa xabaru in. phrase boobee di inna ahabba as-siyaam ila allah siyaamu daawud, ne koor gi yàlla subhaanahu wa taala gën a bëgg mooy kooruk yonent yàlla daawud. loolee phrase la boo xam ne dafay ñëw di xibaare dal di koy dëgëral nag ci xarfu inna. ci wàllu grammaire arab inna dafay dëgëral wax, bokkul rekk nga ñëw wax ji ne kooru gi yàlla gën a bëgg mooy kooru yonent yàlla daawud, waaye dafa dëgëral wax ja ci inna ne koor gi nga xam ne moom la yàlla subhanahu wa taala gën a bëgg sa dëgg-dëgg mooy kooru yonent yàlla daawud. kadalika phrase ba mu wax ne wa ahabba as-salaati ila allah salaatu daawud, kadalika jumlatun xabariyya muakkada bi inna li annaha ma'tuufa ala allati qablaha. dañ koo toftal ci phrase ba jiitu, moo tax ñu bokk àtte. moom it phrase la boo xam ne dafay xibaare waaye ñu dëgëral ko ci xarfu inna ne julli ga yàlla subhanahu wa taala gën a bëgg mooy julli yonent yàlla daawud nam daan jullee, nam daan naafila guddi. ñaar yooyu yépp nag dinañ ko xam ci biir naka la yonent yàlla daawud daan wooree, kadalika naka la daan jullee guddi. qawluhu kaana yaquumu nisfa al-layli, wax ji mu wax ne moom yonent yàlla daawud da daan jóg ci xaaju guddi gi, da daan jóg ngir julli naafila ci xaaju guddi gi. mu ne halil muraadu bi nusfi al-layli kulli aw ma ba'da al-ishaa,
ndax loolee buñ ne xaaju guddi gi boo koy xaaj liñ ci jublu mooy guddi gi yëpp nga xaaj ko, te guddi gi yëpp mi ngi commencé fi jant bi di sowee ba fi fajar gi di xare, loole lépp guddi lañ koy tuddee. ndax loolee lañ jublu ci xaaju guddi gi boo koy xaaj, walla après geewe booy xaaj guddi gi dangay xaar ba après geewe, ndax lu jiitu geewe du bërëb bu ñuy naafila di taxawee guddi, waaye liñ jublu ci julli guddi mooy après geewe. ndax kon booy xaaj guddi gi dangay xaar ba après geewe ñu doog a xaaj guddi gi ne lii mooy xaaju guddi gi. moo tax mu wax fii ne hal il muraadu bi nussi lleyli kulli aw ma ba'da al isha, mu ne ndax li ñu jublu ci guddi gi mooy guddi gi yëpp nga xaaj ko walla après geewe ñu xaaj ko. mu ne li anna ma ba'da al isha la yu'addu mahallan lil qiyam, ndax li anna ma qabla al isha la yu'addu mahallan lil qiyam, ndax li jiitu ñuy julli geewe loole du jamono joo xam ne dañ ci taxaw guddi di julli naafila, foofee du bërëbu naafila. waaye buñ nee naafila guddi la tax ñuy wax mooy après geewe. mu ne kon fala yuxsabu minhu, li jiitu geewe kon duñ ko ci boole. wa ida kaana al amru kadalik, bu fekkee kon noona la amee, fa inna al ictibaara fi nusfi wa thuluthi wa sudusi innama huwa lima kaana ba'da al isha. kon xaaj bi ñuy xaaj guddi gi ñaari xaaj, mbaa ñu xaaj ko ñetti xaaj muy ceer ba, wala ñu xaaj ko juróom benn xaaj muy sixième ba, xaaj yooyu yépp nees koy xaajee mooy gannaaw geewe ba fi fajar gi di xare. bu ñu xamee ñaata heure la, ñaata waxtu la, ñu xaaj ko ci digg bi, loolee mooy xaaju guddi gi. gannaaw geewe ba fajar di xar, bu ñu xamee ñaata heure la, ñaata waxtu la, ñu xaaj ko ñetti xaaj, loolee la ñuy tuddee ak thuluth. ba sa jiitu di thuluthul awwal, ba diggu doomu nekk ak thuluthul awsat, ba mujj ba nekk ak thuluthul axiir. kadalika buñ ko xaajee juróom benn xaaj, kadalika noonu gannaaw geewe lañuy tàmbalee wàññi ba fi fajar gi di xare ñaata waxtu la. buñ ko xaajee juróom benn xaaj, benn ba lañuy tuddee sudusu al layl. ba tax na kon xaajale boobee faw mu am, ndax booy xaaj guddi gi fi jant bi di sowee ngay commencé, walla fi ñu jullee gee ba noppi gannaaw geewe. wallahu taala a'lam. qawluhu wa kaana yasuumu yawman wa yafṭuru yawma, bi mu waxee ne koor gi yàlla subhaanahu wa taala gën a bëgg mooy koorug yonente yàlla Daawuud alayhi salaatu wassalaam, mu leeral fii naka la daan wooree. mu ne wa kaana yasuumu yawman wa yafṭuru yawma, yonente yàlla Daawuud da daan def bu wooree tey suba mu dog, wooraat ginnaaw suba, ginnaawaati suba mu dog. noonee la daan continuer dundam yépp, woor tey dog suba, bi maana annahu yasuumu nisfa dahri, te loole li muy firi mooy ne da daan woor xaaju dundam, maanaam tey bu wooree rek suba dafay dog, gannaaw suba mu woor, ginnaawaati suba mu dog. noonee lay continuer ba li nga xam ne kon mooy xaaju dundam yépp dafa daan woor. al maana al ijmaali, maana général bi nga xam ne ni moom la xadis bi ñëw di wundu. axbara annabiyu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fi hada al xadis an ahabbi alsiyaami ila allah. mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo xibaare nettali ñu ci xadis bi ana jan koor moo gën fa yàlla subhanahu wa taala, koor gi yàlla gën a bëgg. wa ahabbi alqiyaami ilay, kadalika taxawe guddi yi di julli, ana jan la ci yàlla subhanahu wa taala gën a bëgg. façon bi nga xam ne moom la yàlla gën a bëgg nit ki di ko taxawee guddi gi di naafila. fa jacala ahaba alsiyaami ila allah siyaamu yawmin wa iftaar yawm, mu daal di def li nga xam ne mooy koor gi gën fa yàlla subhanahu wa taala, koor gi yàlla gën a bëgg mooy woor tey dog suba.
wa ahabba alqiyaami ila allah qiyaamu thuluthi lleyli bacda nawmi nusfihi wa nawmi sudusihi bacda qiyaamihi mu ne nag taxawe guddi gi ba sa gën mooy nga jóg ci ceeru guddi gi gannaaw ba nga nelawee xaaj bi ci njëkk. guddi gi boo ko xaajee ñaari xaaj ba sa jiitu nga tëdd nga nelaw gannaaw ba nga nekkee ci bëccëg bi di sonn di liggéey. guddi gi yàlla subhanahu wa taala daf ko def ngir noflaay, kon xaaj bi ci jiitu nga noppalu su dalal ci saw yaram dal di noppalu. waaye bu xaaj boobu jeexee ceer bi ci jiitu guddi gi boo ko xaajee ñetti xaaj, ceer bi nekk ci digg bi nga daldi ciy jóg di naafila. waaye it 6e xaaj bi mujj ci guddi gi, maanaam guddi gi boo ko xaajee juróom benn xaaj, 6e xaaj ba sa mujj nga demaat daldi dalluwaat gannaaw ba nga naafila ci guddi gi nga dalluwaat 6e partie bi mujj ci guddi gi nga noppalu. fiqhul xadiis, kon li ñuy déggee ci xadiis bi awalan la sa jiitu yuxadu min hada alxadiis ann axaba alsiyaami ila allah siyaamu daawud. li ñuy njëkk a déggee ci xadiis bi di ko ci jëlee mooy koor gi yàlla subhanahu wa taala gën a bëgg fa moom mooy kooru yonente yàlla daawud alayhi salaatu wassalaam, wa huwa siyaamu nisfu dahr bi an yasuuma yawman wa yuftir yawma. te koor googee mooy ne moom da daan woor xaaju dundam, mooy ne da daan woor tey bu subaa mu dog. noonee la dëkkee woon moom yonente yàlla daawud alayhi salaatu wassalaam. thaniyan, ñaareel ba, wa axbara annabiyu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam anna afdala alqiyaami qiyaamu thuluthi lleyl wa huwa an yanaama nisfahu wa yaquuma thuluthahu wa yanaama sudusahu. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kadalika xibaare ñu ana taxaw guddi gi yàlla subhanahu wa taala gën a bëgg ci ban jamono lay toll, wan waxtu moom la yàlla gën a bëgg ñu koy taxawe di ko jullee di ko naafila. mu ne mooy nit ki daal di nelaw xaaj bu njëkk bi ci guddi gi, waaye ceer ba sa digg doomu mu jóg ci ceer ba mooy 3e partie ci guddi gi daldi ci naafila. waaye 6e partie bi mujj ci guddi gi daldi noppaluwaat daldi nelaw. thalithan, ñetteel ba, anna al afdaliya mu'tabara bi xabari shaari' la bi kathrati al amali ala al asax. bokk na ci li ñuy jëlee ci xadiis bi ne ngëneel fu ñu koy jëlee ak ne jëf ji moom moo gën nit ki di ci góorgóorlu. loolee fan lañ koy jëlee? mooy sharia moo ñu koy nettali. yàlla subhanahu wa taala mooy wax ne lii moom moo gën. kadalika yenenteen bi sallallahu alayhi wa sallam bu waxee ne jëf ji moom la yàlla gën a bëgg, foofee rek lañuy jëlee ngëneel gu nekk ci ak jëf. du tekki ne maanaam jëf balaa muy am ngëneel rek dafa bari, wala looy gën a baril ay jaamu yàlla ay naafila foofaa la gënee. déedéet fa ñu jëlee ak ngëneel mooy ci sharia lépp lu mu joxoñ ne lii moom moo gën, donte ne lu néew la ci ay jëf, moom moo gën fuuf ngay góorgóorlu ci leneen loo xam ne ngëneel new sa ci sharia donte ne lu bari la. id inna alfadilata xukmun sharci, loolee la ko waral mooy ne di atte ne lii moom moo gën. loolee atte la boo xam ne ci sharia la war a jóge. sharia rek moo mën a dogg ci ne jëf ji moom moo gën jëf ji. laa tariqa ila alwusuli ilayhi bil aql, kenn du ci yegg ci jaaree ko ci am xel. maanaam nit ki du jëfandikoo xelam rek ngir ne lii moom moo gën lii, waaye sharia rek lañ ciy xaar. lépp lu sharia rëdd na li moom moo gën, jullit bi dafa war a am conviction ci ne loolu moom moo gën, waaye bu mu nekk di jëfandikoo ci am xelam di tëralal boppam ay jaamu yàlla di ci góorgóorlu di jàpp ne ngëneel ci loolu la nekk. mu ne amma kathratul amal maa muxaalafati sunna fa hiya la tuaddu fadila ala al asax. mu ne nit ki la muy baril ci ay jaamu yàlla ba pare di wuuteeg sunna,
di baril ay jaamu yàlla ba noppi te la ngay jaamoo yàlla subhanahu wa taala kenn digalu la ko yaa ngi si wuuteeg sunna loole ngëneel new sa wallahu subhanahu wa taala qad axbara an qawmin annahum yutcibuuna anfusahum fi lcamal wa maca dalika yakunuuna yowma alqiyaama min ahli nnaar mu ne borom bi subhanahu wa taala nettalu ñu aw nit ñoo xam ne dañ daan sonal seen bopp di teg seen bopp lu metti ci ay jaamu yàlla di góorgóorlu di sonn ci ay jaamu yàlla ba pare yowmal qiyaama ñu bokk ci waa sawar waliyaadu billah mu ne loolee la borom subhanahu wa taala wax hal ataaka xadiisul gaashiya wujuhun yawmaidin xaashi'a aamilatun naasiba tasla naaran xaamiya tusqa min aynin aaniya mu ne aamilatun naasiba tasla naaran xaamiya aamilatun naasiba tasla naaran xaamiya koo xam ne dafay jëf ba noppi di sonn sa la muy def waaye ëllëg yawmal qiyaama mu dugg sawara soo xam ne su tàng jër la waliyaadu billah doonte ne doon na baril ay jaamu yàlla di si sonn waaye lay jafe-jafe ja mooy ne moom loolee mu doon def kenn digalu ko te daan góorgóorlu si def loo xam ne kenn digalu ko loolee moo waral ak mbugalam waliyaadu billah fa in qiila inna hadihi al ayat nazalat fi aqwamin yacmaluuna ala gayri shar mu ne bu fekkee nit dafa ñëw nag ne aaya yi nga wax si ñim wàcc mooy aw nit ñoo xam ne sharia taxu leen a jóg maanaam waxul ak ñi nga xam ne ñooy jullit ñi ak ñu mel noone qulna inna man yuridu an yasila ila macrifati alfadila bi aqlihi lahu min hadihi al ayati nasib boobaa dañ koy wax ne képp ki nga xam ne dafay bëgg a yegg si ak ngëneel di tànn ne lii moom moo gën waaye mu sukkandiku rek si am xelam di naan lii moo gën def nangam te sharia digalu ko kooke am na wàllu rëy si aaya yi ni képp kuy def loo xam ne digaluñ la ko nga say sonn di ko jaamoo yàlla am nga wàll si aaya yi di aamilatu naasiba tasla naaran xaamiya mooy liggéey ba pare di sonn ba pare ëllëg yawmal qiyaama nga dugg sawara waliyaadu billahi taala id innahu qad xasala minhu shay'un min alxata ndax kooke am na njuumte woo xam ne muy tàbbi na si te mooy def luñ la santul wa ala hada fa inna alwaajiba alayna an nusallima al afdaliya li shar mu ne kon ci kaw loolu li war si ñun mooy ak ngëneel ñu bàyyi ko sharia jullit bi ni muy xamee ne jëf ji moom moo gën bu mu si góorgóorlu loole lan la koy xamee mooy mu dellu si sharia lépp lu yàlla subhanahu wa taala wax ne lii moom moo gën lépp lu yenenteen bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ne lii moom moo gën nga say góorgóorlu sawaan kaanat hadihi al afdaliya fi l kammiya aw il kayfiya moo xam ngëneel googee sharia bi mu ko tànnee daf ko aj ci quantité la ngay def wala sax ci qualité la ngay def maanaam yeesaay ngëneel dina nekk ci qualité la ngay def pas quantité yeesaay ngëneel dina nekk ci tamit ci quantité bu mu ci mënti nekk l'essentiel ak li am solo mooy yow ngëneel googee yaa ngi ko tibbee ci sharia booy jëf-jëf joojee képp ku la laaj ne la lii lu tax nga koy def ndax ngëneel da saa nekk ndax li moom moo gën nga mën kaa tontu ci ne yàlla subhanahu wa taala moom moo wax nangam ak nangam yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo wax nangam ak nangam si jëf ji si ay ngëneel hada ma yadharu li min hada an-nass wallahu taala a'lam al-allaamatu an-najmi rahimahullahu taala nee na loolee moom la gis si texte bii nii ci ne ngëneel moom saa su ne ñu ngi koy jëlee si ash-sharia duñ ko jëlee mukk si ay xel ak di ko wekk si ak xel وقد أشار إلى ذلك ابن دقيق العيد في قوله والكلام فيه كالكلام في الصوم من تفويض مقادير المصالح والمفاسد إلى صاحب الشرع العلامة ابن دقيق العيد من شرح العمدة
mu ne junju na loolu ba mu waxee ne ngëneel comme li mu wax ci li weesu kadalika loolu la ñuy wax ci koor ne ngëneel saa su ne ñoo ngi koy wekk ci takk li nga xam ne mooy maslaha njëriñ kadalika natt li nga xam ne mooy mafsada te mooy loo xam ne yàqu-yàqu daf saa am ak lor loolee nuñ koy nattee ak nuñ koy xamee loolee dañ koy delloo ki nga xam ne mooy saaxibu shara di boroom sharia lépp loo xam ne yàlla subhanahu wa taala rëdd na ne lii maslaha am na si yenenteen bi sallallahu alayhi wa sallam feddali ne lii maslaha am na si jullit bi war saa ngoy waaye lépp loo xam ne it sharia rëdd na ne lii mafsada am na si muy ak lor jullit bi war a xam ne lii ak lora si nekkoon ñu ngi koo koy delloo qaala San'aaniyu ba'da naqli al-allaamatu as-San'aani rahimahullahu bi mu tuxalee waxi ibn Daqiiq al-Iid bi ba noppi daf saa teg ne aqul hada xasanun jidda mu ne damay wax ne day waxam ji wax ju rafet la lool fa innahu ida nassa ash-shaari'u ala afdaliyati shay fa laysa lana an nu'aaridahu bir-ra'yi bi anna fi ghayrihi maslaha aw annahu aktharu ajra li ziyaadati al-mashaqqa mu ne ndax bu fekkee sharia dafa rëdd ne lii day ngënee la ngi si lii moom moo gën mu ne loolee ñun amuñu droit di ko contre di wuuteeg loolee di ko aj rek ci sunum xel di nattee sunu xel ne lii moom moo gën ne maslaha ak njëriñ mi ngi ci leneen lu dul loolee nga xam ne moom la sharia junj doonte ne loola ngay yaakaar moom moo ëpp ak pay wala si la coono ëppee boo déggee ak pay gu bari si loolu wala ak coono gu metti gooy daj ci jaamu yàlla jooju bu mu tax mukk ba nga àtt ne moom moo gën lële sharia rëddal ne nga def ko lépp lu sharia rëdd ne loolu moom moo gën moo xam borom subhanahu wa taala wala yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nett lañu ne lii moom moo gën jullit dafa war a mooy si loolu jàpp ne moom moo gën raabi'an ñeenteel ba yu'xadu min kawnihi yanaamu sudus al-layl al-axiir annahu yakunu ab'ada an ar-riyaa wa anshata lil-'abdi hatta yastaqbila salaata al-fajri wal-adkaar ba'daha bi-nashaat qultu haadha istinbaatun hasanun wallaahu a'lam ñeenteel ba si li ñuy jëlee si li mu wax ne sixième xaaj bu mujj si guddi gi mu noppalu si daldi si nelaw loolee ñaari mbir a ngi si benn ba moom moo gën a sori ngistal maanaam nit mën naa ñëw gis ko muy nelaw mu jàpp ne kii day guddi gi yëpp dafa nelaw fekk naam jóg na julli xaaj ba nga xam ne nii moom la say julli waaye xaaj bu mujj bi di sixième partie bi si guddi gi mu noppalu daldi nelaw ndax julli gam daan julli digganteem ak boroomam la julliwul ngir ñu gis ko julli ñu naan diw day julli guddi ñaareel ba mooy loolu moom moo gën a yeey ci nit ki dalluwaat noppalu balaa fajar ndax it nit ki du góorgóorlu ci ay naafila di sonal boppam ba balaa fajar di jot mu sonn lool ba nelaw sax mën na kaa këf ba fajar raw ko loolee bokkul ci am xel waaye bu fekkee julli na xaaj ba ko yàlla subhanahu wa taala dogal mu julli ko ci guddi gi mu wëlbatiku daldi noppalu balaa fajar di jot bu fajar jotee mu mën a jóg ànd ak cawarteem taxawee li nga xam ne mooy julli fajar nga xam ne farata la loolee la shakk ne moom mooy li war kadalika mu ne tudd yàlla yi ñuy tudd borom bi subhanahu wa taala saa suñu xëyee muy adkaar yi nga xam ne jullit bi daf koo war a def loolee lépp mu def ko ànd seeg cawarte ànd seeg teewlu moom al-allaamatu an-najmi rahimahullahu taala ne lii day istinbaat bu rafet la maanaam taxaw seetlu seppi si texte bi wax jii nii wax ju rafet la wallahu taala a'lam wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in